gi daal ngay gis ngeen ko nii sama néegu bopp bi moom dara génn fi du lal du matelas du dara ma nga nee armoire baa ngi mu dugg ci biir ma nga nee boo noppee jëm kër gi nag moom mi ngi nii rek néeg yëpp du yéen ba fee dellu gis nga duus ba nee daa maab waañ wa daa maab seen nga waañ wa ne lépp daa maab ak duus amatuñ ko duñ taataa màggal ndox mi ñëw yokkaat dara daal ba baye boo mën a génn ndax noonu ndox mi danoo bett ndax danoo sëkkal kër gi ba deen duñu amul ndox léegi ndox mi jekki-jekki rek ni ma bett ci kër gi xamatuñ fu ñuy jaar nu daw génn suñuy bakkan la noonu si waraaw la gis nga ko kër gi moom ni mu mel ko ko gis génnewu ma dara nii bi moom dara génn bat laa yaa ngi nii ci biir ak lal bi daa nekk ma xam yéen nag noo ngi leen di sant ñoo ngi leen di sant kan koo xam ne tàmbali waaye mu ndax lii mënuñu ci dara te bi nga ñëwee yéen a nga laxa saay lekku leen naanu leen noppalu leen ban nee ci lii ba fi ne noog yéen a ko ànd ndax bu njëkk ba neen wa da ngeen a daal di ñëw génne woon ndox mi ba mu jeex tàkk ba na toogan ba dëkk ba defee noote la ndox mi dikkaat defaat nit ñi sant leen kan ma ko xay am na table waaye leen ci yal na ne yàlla ak sëñ Touba fay ngeen di fay moom mi ngeen di liggéeyal ak nun ñi ngeen ko defal noo ngi leen di ñaan ci kàttanu sëñ Touba fu ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fay yegg ci kàttanu sëriñ Touba borom dëkk yàlla noonu leen fayal ndax nun amuñu seenu fay